أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا بتوفيقه ووفقنا باتباع خير الخلق واتباع تعاليم خديم خير الخلق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وعلى آله الأخيار وأصحابه الأبرار وتابعي منهاجه إلى يوم تحدث الأرض ما لها من أخبار. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dellu julli ci ab yonente Muhammad alayhi salaatu wa salaam, santar bu baax Cheikh na Ahmadou Bamba comme ni ñu ko baaxoo defee rek ànd ak télévision bii di 28 news di amal ay jataay yoo xam ne bokk na ci liy solo si mooy waajalee ko màggal gi. li ko waral lépp it weesuwut wala génnut Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa liggéey bu rëy bi nga xam ne da ko liggéeyal suñu borom liggéeyal ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yitteem jëpp doonoon taxawal yëkkati i'laa'u kalimatillahi al-ulya ba mu ci amee ndam la mu ci am sàkku ci mbindeef yëpp ñu santale ko suñu borom subhaanahu wa taala. cant googu nag bokk na ci tajalliyaat yi muy am ci fësal yi ñu ko anam yi ñu koy fësalee bokk na ci gi ci ëpp solo mooy jàngat dundu Seexu Xadim ci lañ ca mën a jariñoo ci li ñuy wax duruus wa ibar jël ko ci Sëriñ Tuubaa. bokk na ci kon jataay yi jàlloon muy bi njëkk a jàll muy Seexu Xadim ak alquran ñu ànd ko ak chaîne bii di 28 news ci njiital Sëriñ Murtada ak mbokk yi mu ko àndal yëpp. bu ko defee jataay yi ñuy amal nag ñu koy amalee ci chaîne boobu tuddee jataay yi teeru màggal gi. li ma ko waxee rek yëpp day dugg ci biir bëggu Cheikh Khadim, day dugg ci biir xam-xam ndax moom moo ñaanoon suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko dëkkam bii nga xam ne fii la ñu nekk muy Touba, mu def ko dëkk xam-xam, dëkk boo xamante ni mafhum yëpp dafay nekk mafhum bi nga xam ne mooy bi war a am, def ko mu nekk mujtamaa fadil te bokk na ci nekk société bi nga xam ne mooy société biñ bëgg te yëpp bokk na ci koy jëmmal rek mooy xam-xam te kon lii ñuy def du génn ci loola. bu ko defee kon ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi bu baax ku ko fi nekkal muy Cheikh Mouhamed bin Muntaqa xafizahu llahu taala wa raa di ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te may ko ak wér niñ koy defee rek waxtu bu nekk di ko ñaanal bu baax ndax yàggam fi ak wéram sag la boo xam ne mën a sut ak solom ci murit gi rawatina nag ci lislaam, rawatina nag ci Sénégal ak ci jullit ñëpp. bu ko defee tey tomb bi nga xam ne moom lañ indi ngir jàngat ko rek muy Cheikhul Khadim ak soppeem bu tedd boobu di Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ne lépp loo xam ne am na ko moom Sëriñ Tuubaa ci buntu boobu la ko jaaree. te it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne amul kenn koy jug jëm ci yàlla te lu dut ci moom ngay jaar ngir am li nga bëgg. kon jàngat dunduk Cheikhul Khadim ak dara wala ñu jël ci ay tomb yoo xam ne dañ koy jàngat jaaree ko ci am bindam nag sukkandiku ko ci am bindam ak ci ay waxam ak ci mu doon loo xam ne digganteem ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la dana am solo lool rawatina nag ci jamono yi rawatina ci jamono ju mel nii. bu ko defee it danañ ci indi ay tomb yoo xam ne daanaka lépp ci am bindam lañ koy sukkandikoo mu dëppoo nag la waxtu bi ndax daanaka duñ ci guddal lool ndax tomb bi dafa nekk tomb boo xam ne bu am solo la ndax Sëriñ Tuubaa li ko indi woon ci kaw suuf mooy jàngale xamal nit ñi li nga xam ne moom mooy leen war ak yee leen ci ñu moytu li nga xam ne da leen yóbbu ci safaan ba te loolu lépp mënu koo jàngale te du da koo sukkandikoo ci li Yonent sallallahu alayhi wasallam indi ndax Yonent bi moom la suñu borom jox dustuur bi nga xam ne moom moo xat mu dasaatire yi jàlloon yëpp moom mooy yor luwaa bi nga xam ne luwaa yi jàlloon yëpp moo ko xat mu te suñu borom bàyyiwul dara ci loolu. kon képp koo xam ne da ngay jàngale diine da ngay yee nit ñi da ngaa ñëw ngir gindi nit ñi te loolu rek nga mën a sukkandiku moo tax Cheikhul Khadim bi mu tàmbalee rek la mu njëkk def mooy dëgëral rapport ak lien bi nga xam ne moom moo ko lënkale ak Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba mu dëgër këcc
mu tàmbali nag ci xam ne lépp loo xam nit ki daf koy sàkku te mu bëgg ko mënu ko am te lu dul daf koo jaaree ci yonent alayhi salaatu salaam ndax moom mooy bunt bi te lépp lu nit am ci suñu borom ci yonent salaatu salaam nga koy jaaree ci ay cër ak ay garaat yu mel noonu mu bokk ci jumtukaay yi muy jaaree it ngir am li mu bëgg ci yonent bi mooy leeralal ko sunnaam leeral am njàngaleem waaye sukkandiku ci am njàngaleem yonent bi moom sëñ bi sukkandiku ci li nga xam ne mooy ak njubam ak di ko roy reconnaître ne lépp loo xam doomu aadama daf koy am waaye lépp loo xam doomu aadama daf ciy tàmbalee ngir mën a jot mbégum suñu borom ma ngay tàmbalee ca jàng diine xam ko waaye la jiitu ci diine mooy mu xam pas-pas yu sell yi nga xam ne dafa tënku ci sunna su yonent bi tënku ci njàngaleem yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya wax ne yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen jeunesse bi bu fekkee bañ ngeen di regretter dara wala ngeen bañ gàcce li gën ci yéen mooy ngeen sàkkoo xam balaa ngeen a jëf dara te la ngeen di sàkkoo xam nag la ci ëpp solo mooy ngeen xam pas-pas yi nga xam ne mooy wéral seen diggante ak seen borom ak tam jaare ca na ko yonent bi jàngalee te daray politique du ci rax mu jaradatin an firan wa mirya ay werante ak ya ci aju du ci rax muy na ko yoon sansam jàngale te loolu bokk na ci kon li ko lënkale ak yonent bi mooy leeral sunnaam waaye leeral am njàngaleem ba nit ñi xam fi ñu rek seen tànk te mooy sunna si yonent sallam nga xam ne dara yarax takku ci dara lu dul noonu nekku ci mu tënk ay mbiram ak ay jëfam yëpp tënk ko ci blanche charia ak blanche sunna nga xam ne lépp daf koy équilibre li ñuy wax wasatiya daray ëppal du ci am min gayri ifratin wala tafrit ak ëppal du ci am ak yéesal du ci am mu tënk ko noonu ci njàngaleem yonent bi alayhi salatu wasalaam waaye mu mel ne dafa jàppee boppam koo xam ne dafay représenté jëmmi sunna si yonent bi dafay représenté yonent sallam ci kaw suuf di représenté sunnaam waaye mu mel ne dañ ko gàll mission li ñuy wax renouveler li nga xam te ne moom mooy compréhension yi ci côté sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leeral ko moo tax mu wax ne nadaafatuhu kulli an illaghwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyinu sama mission bi gën a rëy mooy tabyiin sunna si yonent bi alayhi salatu wasalaam wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyinu li ma tax a jug bu soobee yàlla te mooy sama mission mooy leeral sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu bokk na ci li ko lié ak yonent bi bokk na ci lien bi nga xam ne moom moo ko lëngale ak yonent bi mooy mu nekk koo xam ne dafay ab missionnaire boo xam ne dafay nekk l'homme d'innovation leeral sunna si yonent bi alayhi salatu wasallam moo tax muy wax ne bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu li ma yéere daal ci leeral sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tajjid ko moo tax kon ci noonu rek la jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa li ñuy wax mubaaya dañuy gis ne toujours buy jëfandikoo li mu seq ak yonent bi wala li mu ajoo ci yonent bi mubaaya lay jëfandikoo dafay jëfandikoo mubaaya mooy damaa jaayante bu fekkee yàlla nag aslamtu lay wax jébbal sama bopp aslamtu nafsi li rabbin waaw waaye buy wax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko lii ak moom maanaam damaa jaayante ak moom dafa jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi fas yéene ko yóbbu ci suñu borom subhanahu wa ta'ala ak lam bëgg ci suñu borom mu mën a yaar ci yonent bi ngir am ko moo tax kon mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam reconnaître ko muy ab sëriñam muy wasilaam moo tax muy wax ne leer na naññ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama wasila ci lu amut benn sikk sàkk te mooy sama wasila bi may yóbbu ci yàlla loolu Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam wax ne zahara li anna rasulallahi wasilati qat'an ila al ilahi leer na naññ ne sama wasila bi may yóbbu ci suñu borom subhanahu wa taala mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne damay jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéeyal ko te liggéeyal googu ma jaayanteeg moom ci liggéeyal ko maa ngi ñaan suñu boobu dafa ma ba dara luy rax kóllëre googu du am li ñuy wax matal kóllëre ak fidal am ci ubayi'u li yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa waaye waxaat na ne leer na naññ ci képp koo xam ne borom xel nga xam nga ne ajuwuma ci kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñi jàpp ne sëñ bi dafa am ci keneen ku aju ku dul yonent bi sëñ bi moom jëlal na ay mawqifam ay position boppam waxal boppam ne ci lu dul keneen di ko waxal wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci yonent bi la aju te yonent bi mooy wasilaam te mooy buntu bi nga xam ne ci la jaar ngir dem ci suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ne baana li kulli man lahu ma'qulu anna wasilati huwa ar-rasul leer na képp koo xam ne waroom xel nga te xam sama doxin xam nga ne tegguma ci sama kanam kenn mu may yóbbu ci suñu borom ku dul yonent bi alayhi salatu wassalam waxaat na sax ne laa abtaghi ghayra an-nabi wasila wa fil ida wajjaha li jamila ku dul yonent bi soxlawuma la wasila yonent bi rek laa soxla
ngir moo taxaw ci sama kanam ngir mu doon kii wamman sama nos jëmee ma ci suñu borom subhanahu wa taala ndax yonente suñu borom moo ko tegtal suñu borom moom moo tegtal Sëriñ Tuubaa yonente bi ne ko ci moom ngay jaar ngir mën a am ci man li nga bëgg moo tax mu wax ne sama lépp dama ko jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu fas yéene ma àggale ci yàlla sama lépp bàyyiwuma dara yaa sayyidi ya rasulallahi ya garadi inni ladal baabi kal masfuudi fi qarani mu ne ko fa kun muini ala nafsi wa xud bi yadi wa kun xijaabiya fi daarayni an mihani donc yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow mi nga xam yaay sama sang yaa sayyidi yaay sama sang mooy ki nga xam ne dafa lay fegal ci lu dul noonu bu njàqare amee wala day jël ay mayam ak lépp lim baax la di la jox li ñuy wax man na du ci am ñax du ci am kooku mooy ab sang mu ne ko yow mi sama sang yow mi nga xam ne yaay yonent bi yàlla bi yow mi nga xam ne yaay sama objectif yow laa def jàkk maa ngi ci sa buntu bi maa ngi ci sa buntu di mel ne kuñ yeewe ki jéng kon jàppal sama loxo bi ak sama bakkan ak sama nos te nga dimbali ma doon ki nga xam ne mooy doon sama xijaab mooy sama kiiraay ci àdduna ak àllaaxira ci lépp lu dul noonu doon ki nga xam ne moom may àggale ci suñu borom subhanahu wa taala waaye mu wax ne nit ki li mu bëgg ci yàlla amul fenn fu mu ko mën a jaaree fu du topp yonent bi ak sunnaam kon loolu la xam rajaawu jannatin bila taaati bi sunnatil maaxi wururun yaati li gën a nekk ay caaxaan li gën a nekk ay fo li gën a nekk dalum xel mooy yaakaar ci suñu borom dara wala nga yaakaar ci àjjana dara te jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon moom bi mu jaayante ak yonent bi jox ko léppam dafa feddali loolu war ne lay cause jaayante bi mooy nit ki lu mu bëgg ci suñu borom ci yonent bi rek la ko mën a jaaree subhaana alayhi salaatu wasalaam mu mel na nag yonent boobu moom suñ gis daf ko ëmbalool ak cofeel goo xam ne cofeel gu tar la ndax xam na bëgg yonent bi lim ko mën a jariñ ndax nit munoo am ci moom yaakaar munoo am ci moom yaakaar ju dëgër te bëggoo ko bëgg googu rek bokk na ci li lay dimbali ngir nga mën a jariñ ci moom kon bokk na ci li koy mën a dimbali ngir mu jariñ ci yonent sallam mooy bëgg ko bëgg gu tar te moo tax bëggeelam ci yonent bi kenn mënu ko wasf kenn mënu ko qualifié wax na fii la toll ndax foo ko tënk rek wala foo ko bëgg natt rek jéggi na loola ci dayo waaye xiyaas it mënu ko xiyaas moo tax kon mu amoon bëgg gu tar gu dëggu it ci yonent sallam waaye feeñalee bëgg googu ak cofeel gu tar googu ci anam gu nekk bëgg goo xam ne daanaka mënee su ko wasf wax na ne sama cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci kuréelam baag ña ko sopp moom ñoom laa ko jox sama cofeel daal moo doon ak cofeel benn part la bu nekk ñun lépp dama ko jébbal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ña ko bëgg te topp ko wi daal di li rabbi wala muqaffa dama ko jébbal suñu borom sama cofeel waaye wala muqaffa tama yonent sallallahu alayhi wasallam wa xisbihi wala wa man habbahum wallah lii kaana bil afwi mu wax ne bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam àgg na ma foo xam ne bu fekkoon ne sàngara suñu mànde la dama caa màndi ba xamatuma fu may taxaw mu wax ne sakirtu fii xamri mahabbati nabi maanaam jamono bi may tagg yonent bi maa ngi màndi ba li may wax sax li ñuy wax itnaab ndax dañuy wax ne kalaamu arabi fa sirli ko ci ñett la ñuy wax al ijaz ak musaawa ak itnaab ijaz mooy nga tënk wax musaawa mooy wax jeeg maanaam bi li ngay wax ñu tolloo itnaab nag mooy li nga wax daa bëree bëri ba sax maa nga ko gàttal ma ne sama bëgg yonent bi àgg na ci damaa mel ne ku màndi ba li may wax sax dama ci ëppal ba tey rëbb ko sakirtu fii xamri mahabbati nabi wala azalu fi sana bi motni bi lu ma denc bi ma koy tàgg di itnaab ndax damaa mujjee màndi ci bëgg gu ma ko bëgg bu doon sàngara suñu naan la ma caa màndi kon loolu mëne mooy àgg ci cofeel foo xam mëne su ko was waaye bokk na ci li gën a tegtal cofeelam gu tar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam njabootam gi nga xam ne dafa leen jël tudde la yonent bi commencé ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada daanaka koo ci jël mën nga ne ñi ci ëpp ñi nga xam yonent bi la leen tuddee te loolu dara lu amul dara lu muy firndeel lu dul ak bëgg ak topp ak bëgg goo xam ne ak triche amu ci te lépp ak dëgg la waaye bokk na ci anam yi nga xam ne daana ci wala fësal ak bëgg yonent bi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëggam yonent bi ci façon yu bëree bëri ak wane ne yonent bi moom mooy wasilam gis nañ mu wax ne aka neexoon sama leex bi doon suuf sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jaar wala mu doon dal yonent bi daan jéggi aka neexoon mu nekk suuf sa nga xamante ne yonent bi ca la daan teg ay dàllam di ca jéggi dox di wéy xaddi jaaltuhu turaba naali dégg nga yaa laytahu laxadani bi fadli ay waaye aka neexoon sama leex bi doon suuf sa nga xam ne ci la yonent bi daan jéggi di ca dox di wéy loolu ba tey li muy représenté rek ak li muy tegtale mooy ak cofeel goo xam ne am na ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye dafa jàpp woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko fardu ayni la sax nag yemutoon ci
maanaam bëgg ko nii rek ci hasard waaye dafa demoon ba gëm ne dafa jàpp ne bëgg yonent bi farata la ci bépp jullit ndax yonent bi sax moo ko waxal boppam yonent bi moo ne doomu aadama wala jullit bi du gëm dëgg-dëgg ngëm lu dul man la gën a bëgg ci waajuram ak ci doomam ak ci nit ñëpp xadis boo xam ne Buxaari nettali na ko Muslim nettali ko Nasaa'i nettali na ko Ibn Maaja nettali ko ci anam yu wuute mu wax ne laa yuminu ahadukum xata uhibba ilayhi wala xata ahab ilayhi min walidihi wa waladihi wa nnaas ajmain amul kenn ci yéen koo xam ne dana gëm dëgg-dëgg gëm lu dul man la gën a bëgg ci ay waajuram waaye man la gën a bëgg ci ak njabootam waaye man la gën a bëgg ci nit ñëpp moo tax sëñ bi wax ne fam na fi muy jillee ci yonent bi di wax ne suñu borom wa salli daban ala man xubbuhu furida ala man da nga julli gu sax ci ka nga xam ne maanaam farata la ñu bëgg ko ci boppam farata la ci bépp jullit day mel ne kon bëgg googu kon bokk na ci li ko àggale ci martaba bu kawee kawe boo xam ne yàgg na ko maanaam wali yàlla yi ak nit ñu baax ñi yàgg nañ ko wax bëgg yàgg def tatallu di ca yarlu ngir bëgg ci àgg ba àgguñ ca te mooy mu àgg ci martaba àgg ci rangoo garaatub abdullahi wa xaadim rasuli loolu kon bokk na ci li ko may tënku gim tënku ci ginnaaw yonent bi waaye ak cofeel goo xam ne am na ko ci moom waaye bokk na ci rapport bi nga xam ne am na ko ak yonent bi sallam mooy di ko liggéeyal ndax xam nañ ne liggéeyal yonent bi sallam daraja ju kawe la te liggéeyal yonent bi mooy taxawul ko diine ci leeralal ko xel yi comme li ko yàlla yónnee woon ngir mu ñëw représenté ko fi nga ñëw taxawaayam boobu nga amee ko te sëñ bi am ci taxawaay boo xam ne laa masiila la gisuñ ci ndendam moo tax sëñ bi jàpp ne wala mu ñëw ngir liggéeyal yonent bi sallam waaye nag liggéeyal gi mu liggéey yonent bi jëm ne xitma gi nga xamante ni taxawee na ko maanaam am ci gis-gis am ci benn nazariya benn théorie boo xam ne daf ko ci am ni mu ko pratiquer dafa wuuteeg ni ñu xamee woon xitma bari dañoo jàpp ne xitma moom mooy islaax rek wala xitma mooy nga nekk benn serviteur nekk mbindaan nii rek di liggéey mu nekk liggéey gi doole mu jeex déedéet sëñ ñëw nag représenté xitma surtout xitma la yonent bi sallam ci anam yu wuute waaye ci ay compréhension yoo xamante ni mën nañu wax ne kon nazariya boobu bu fekkee benn théorie la ñu ne moom théorie bi moo ko créé te ni mu ko pratiquer mosuñu ko gis ci kenn mu leeral liggéeyal yonent bi sallam ci anam yu wuute wane ne du jaarib maanaam badan yi rek du ci côté doole rek lañ koy defee waaye mën nañ koy defee ci anam yu wuute ak leeral li nga xam te ne moom mooy woote bi yonent bi sallam jaaree ko ci xidmal ko moo tax moo ne leeral sunna si yonent bi def mooy sama yéene insha allahu taala mu commencé ci leeral sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak njëlbeen nag ci li nga xam ne ci am ndigal yonent bi ndax mu say fay dañuy wax ne saalik bi bala mu àgg ci darajay waasil wala bala mu nekk waasil dafay jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi di ko jox ordre boo demee ci hamishu nu tuddati sharh kabir ba wala ci xaasiya dusuuqi ba ca hamish ba Muhammad Ali def ca ma ngi cay leeral mel noonu ci bi muy leeral waxi Suyuti yi ci waxi ka mooy saxaaba gi mel noonu mi ngi wax ne bokk na ci waxi mut sayfa yi dañuy wax ne nit ki bala moo àgg ci maanaam bu àggee ci daraja waasi dafa jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ko jox ordre moo tax sëñ bi àggoon foofu ba daan jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ndigal ne wa rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat yar googu mu leen doon yar ci himma ak di leen yee loolu ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam la dugg loolu tax mu liggéey ci liggéey bu kawe kawe wax ne sunna si yonent bi lay leeral te yonent bi moo ma jox ndigal wax ma ne ma fasda' bimaa tu'mar comme ni ko yàlla waxee yonent bi a'rid 'anil mushrikiin mu daal di wax ne wa min ajaa'ibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa'a ardahu bil awliyaa ilal qiyaamati wa kullun waliyaa sunnatahu wa saanaha 'an bida'i tabshiruhu xadimahu bil fasda'i amarahu salla alayhi allahu fil aali wa sahbihi wa man walaahu wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya yoon saa sallam moo ko jox ndigal ne ko yareel te yare bi na nga yee nit ñi ci tënk leen ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga xam ne suñu borom dafa ñoŋal sunnaam ci lépp lu dul noona kon ci foofu la daal jaar ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yee nit ñi teg leen ci yoon loolu sax moo ko poussé ci ñàkk bu ko ñenn ñi ñàkk comprendre ba jàppe ko ne moom ci leneen moo ko tax a jug ba tukkeem boobu am mu dem ci ghayba bahriya gi dem ci tukkib géej gi ak ci natt yim jaar yëpp te la ko waral lépp rek mooy leeral sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko ci anam gam waree ak loolu kon daanaka dañuy tënk jotaay bi rek ndax waxtu yi ñu mayoon li ñu cërale woon xaw naa kii waaye li ñuy wax rek ci mujj gi mooy
dañuy wax ne rapport bi nga xam ne moom moo boole yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikh Khadim am na ay dimension yu bare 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 yoo xam ne moom moo koy représenté te mësee futa gis mukk rapport wala ak cofeel rapport cofeel ak sopp goo xam ne àgg na ci daraja bi sëñ bi ak yonent sallam moo tax ci li ñuy soññee rek mooy ab soññee boo xam ne dañ koy jëmale ci suñu bopp ba tey comme niñ koy defee di ko jëmale ci mboolem jàngkat yëpp ñu sëgg bu baax a baax ci mbindum Cheikh Khadim mi génne li nga xam ne moom moo ci ay moom lañ jàpp ne moom moo ci am ci ay dimension yoo xam ne ak ay rapport yoo xam ne sëñ bi révélé na ko ci am bindam ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu génn ko gaaral ko leeral ko nit ñi ba mu leer nañ ci ñoom boobu baa lu baree baree dana leer ak lam lamboo ci ay njariñ ak ci ay connaissance ak ci ay kunuus yoo xam ne lamboo na ko ci àdduna ak alaaxira nit ñi mën cee jariñoo bu ko defee ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di jéggalu ñëpp ci kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu